assalamu alaykum yen ñi safo ak top EliteMedia ñu ngi leen nuyuat benen yoon ci suñu programme bi di Gambia Sunu Reew comme niñ ko baxo di defé rek nak Gambia Sunu Reew mom waxtu bu nekk dama koy waxtu duma deñ diko wax moy Gambia Sunu Reew la ñoko mom su baxé ñun la baxal su boné tamit ñoko sétan mu yaxu ba tax nak lepp ngi ci biir Gambia Sunu Reew waye jamono ji umpulé wu leen né ñepp ñu ngi ngembu sampa seen dinda towards this upcoming elections 2021 nima koy waxé nak waxtu bu nekk tungu né du tew ñuy natal ki may am ni duma leen wax moy kan mom moy ñew waxal leen bopam moy kan parti bi muy seytu mom mo fay lan su ko défé ñu doora xuss nak jall ci biir waxtaan wi señ bi assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam dalal jamma inshallah bismillah waaw ñu bëggona xam tour bi ak lan nga ci parti bi ngay wootu man may dou sano the deputy political adviser to the president yeah digga kon nak ñun ñoko degg ndor comme lima leni wax mom moy doudou sano di deputy parti political leader politique di adviser deputy adviser ci npp den ni ñoo def ak moy ñu xous jalla comme niñ leen koy waxe ñepp nak ñu ngi samp seen ndenda doudou di wajal 2021 election ci mom npp as a party lan nga ñu mëna wax ne fouf la gay tollu ci seen preparation ni election ci benga jerejef EliteMedia Gambia suñu rew fokh na fokh lolo tax ngeen jokk tigi wax deug yalla mang leena gërem di len santa sone Gambia suñu rew lu reey la lu umba bari na tigi way suñu rew lutax nga bokasi lan nga def tigi bimu wara dem lan nga def ba mëna délo gannaaw tigi lu am solo la waaw content na trop de la yeugal rek ne ñun npp as party under the leadership of his excellency president adama kairo baro fu nekk ni dafa melni nañ la mëna wax rek ne paré nañ te paré nañ lu nekk lo xamne jamala tigo skadu dafa jafé tigi so ne paré nañ lu nek mën na ñoo indi lu ci ñaaw ci tigi waye lu ci bax bi duñ ko paré nañ pour yobu sun rew comme ni ngeen ko waxé yobu ko ci kanam yobul ko gambiani yobul ko askan bi be fu ñoo em tigo liggéey rew dafa jafé lool pour nga mëna ko yobu be fu ko nit ñi bëgga waye mën nga ko yobu be nga sori fo m keneen jele ko fofu non yobul ñiko inshallah préparation bi préparation bi mom yaakar na suma mbor suma mbor gatut tuti wut njol na amna yaram amna fulla amna fayda yaakar na ne ci geew gi ñiko wara taccul tam bari nañ machallah yalla continue di yok rek bu fa agé ndam rek tigi kon ñoko déganor mom doudou sano ñu téga fu gum fofu non suñu loxo mu ne buñ fa éggé mbeur mi reyna guddana amna yaram té ñi koy tatchul bari nañ ci arène bi kon nak ñu xous nak fim nekk ni fofu la arène bi nak fofu la ciow li yépp nekk ndax social media bi comme ni ma koy waxé rek lu yaxu moko défar lu yaq moko yaq te lu jatt tamit moko jagal may wax nak ne nañ leni tan li nga xamne mo ci set ñu segga ko ndax ñu ne wax bu febaré nopp ye koy dégg dañu wara wër mom wax nako légui ne wax dafa jafé bo ne rek paré nañ lepp rek mën nañu jël li ñaaw rek ne kon ñom loolu lañ paré kon nak ñom ñu ne li ci bax lañ paré ñom ñoko wax npp su ko défé doodu ñu wax nak ne fim nek ni ciow li bari na UDP mu ngi fi APRC mu ngi fi ci waxi nit ñi nak comme ci social media bi ñu ngi wax man nak wax na ne ah mën na am fofu ben bi may jëkke ñew moy dama ne mën na am ndax kat baro mu ngi joggé ci UDP wa ndax seen coalition bo ndax seen coalition mën na jappandal wala mën ta jappandal jamono ji ni ndax nit ñaan yeug lam lamé ne ya UDP kat fim nek ni comme ñoo ngi ñoo bo jangal baro tété ko ba fim tollu kon sen coalition dina yomba ñu ko satch diko wax nak fi nek ci social media bi mané xara suma toge nak ak doudou ma laj ko mu set nak ci askan bi
waaw mbenga jerejef sa cadeau bi amna solo lol ñi waxtam ken la ku nek sa aîné bay wé sen aîné bi mom lañu wax waye man dama né lolou du mëna possible ci kaw né dafa am fi mako wër suma la né du mëna possible nit da ngeena bokka aîné bokka benn djublu way bi yoon bu ngeena dem mu gaaw tigi waye do dem buguma nga dem tiesuma waram ba wax deug yalla xam nga ne koku mom munulo andal ak mom biko aîné bokkuñ duñ ben te UDP ak ñun lool la li nga wax tam degal la fofu lañ commencé ak ñom waye lan mo waralon ba fu nekkani nekatuñ ben xajalo am lolou tam fopna lu jara latta la tigi you know way lolou yeb suñu agout ci bobu non comme ci kanam lañu dem te kanam bi fofu la benefit bi neka legi ñu bayangum lu ci gannaaw lolou teta fofu non ñu djublu ci kanam bi tigi ñun ak UDP mënu ñu def coalition coalition bi moy ñi nga xamne dañu mëna bokka aîné bokka neka bena sen gis gis bi mu nek be la waay fuñ tolu ni his excellency president baro mom UDP leader mom moko gene ci kassoba waaw te bu ko gene ci kassoba defal nako lu nek ciiral nako ñeelo nako bopam betaxna jeleatako jokkol ligey def ko minister def ko vice president dara dese woko ludun xale bi defal nga ma li yep way be legui de do yala nguma fu nga tok togu bu nga tok togu bobu la soxla bobu la bëgg nga jokk man ma tok dudu lol dana doy war lolou mo indi wax ji te togu joju non dolal nañ ko mbawam dañ ko dolal lu tolu ñaari fukki at mu ngi koy ut diko lajte gambian si pour ñu jox ko togo bi gambian si na ñoo lank ñoo bañ duñ ko ko jox risine bi taxul gambian si joxuñ ko togo bi gambian si rek ko xam tigi way yalla ñew tek ko nat nat joju non moy joté na nguur loi bi tej ko loi bi bu ko tejé ki nga xamne musuta dem lastakar pour ne bëgëna nek ak jitt waaw musuta gëné sarax ne bëgëna nek ak jitt waye nit la ko xamne lu moy ñaan wala lu moy ut moy dolel ki nga xamne mom moy jeune dabo mom baro ci bop mom baro tigi li la dam def waye ci digënté bobu yalla def na mom usienu am nat bañ ko tecc tej bobu non ni ñuy ñew gis ne ki aîné bu mu am ak ciofel bi nga xamne mom la amone ci parti bi jappale nit ñi dimbalé nit ñi ci on alalam te be légui mu ci parti bi kon dog ñun gisuñ keneen ku dul mom waye mom demone na be bañ waye mom la yalla bindon ne yow ya waron na neng yow ya waron na sowé gambia ya wara sowé bakani ñi nga xamne dañ leen tecc te sun kilifa bokkafa di ousienu daam ñepp ñew d'accord ñu def ko njit ñetti wër ñetti election ñalla jox ko togu ji crown ko jox ko mbahna bi waye tam ci lolu bayiwul sun kilifa bi nga xamne mom lañ jembon pour mu am togu bi daf ko gene kasso waw daf ko prime daf ko foreign minister daf ko vice president waye be legge mu ngey ut togu bobu non xam nga ñu ne xalé bu naré dara pour def ko goudi or na la né dé gëlemal bopam way du nelaw waaw bo déggé nelaw du bot bu goma dé xel bi mo wara nelaw tigi waye bot bi mën nga ko goma xel bi bu nelaw do nelaw waye nak gis nga façon xalé yoyu non soko bëggé jappa jox ko mag bi nga xamné mom tan ci wurda lay dundé waaw suko jappa goudi fajar rek dina ko tiyé lolu mo xew digënté président baro ak ousienu dabo mbota manela ñun ak ñom coalition bi du mëna dem because da nga coalis ak ko xamne tegut bot ci sa togu way ki la wonne sa togu bi mom la soxla
mënu lo ko walati ak mom ndaw lu woor ñoko dégg ndor soy koolé da ngay koolé te ko xamné bëggut yow li nga xamné yow lool nga bëgga te lu bëri lo xamné sax ci suma lañ ci la woon yow lekka nga ko moy bëggon na sax ñu waxtaan ci loolu noon way comme junja nga ko te junja doyna borom xel moy digënté président baro ak mom loya dabo dem nañ ba ay xibar ci gannaaw sax yagul dara ñi ngi wax ay jaar jaar ma bëgg la laacc yow sa xel bu gata ak sa xam xam ndax njit ay listixar ak ay serigntu mën nako may kudut yalla wax deug yalla lolu dañ fi fekk ada te amna ñi gom ala ada bi amna ñi ko gomut tigi lolu feti boromam la li president baro wax digante bobu non ene bum amalon pour Ousseynou Dabo nek president lolou mo waralon te nit bu deme be jaxle na la wor ni da ngay lal buntay yep te buntay bunti ñaan amna de waaw ñaan bunti ñaan amna president baro comme cadeau yum waxon cadeau yoy non mom ci bopam jëmmam demut waye borom kër du magi rek ngay yar da ngay yar xalal nga yar mak nga yar ku wër ku mous ku toy so fuñ position bi nga xamne bobu len tolo won president Adama Barrow du nek sagom amna lu moy bañ nit ñi ñokoy pousse biko ñoñu tam sen gom gom la te mom dafa nek legi as njit warna gom bopam mu am tawhid waye tam gom gom nit ñi tam mënu ci dara te fokk mu uyoko lum don di wane lastakar bi ci serigne dem fale na la di ñew du president baro mo dem waye kenen ki xamne dal gom na serigne ne serigne ma man na dara te mën na ci dara te ñu won ci bunti jaxle bi moy lan moy sun jiit bi nga xamne buga nañ ko lool di Ousseynou Dabo enel ko pour don president mom lañ tiyé ñu ko tek ben na béré jaxlé bobu non nak mo jaxassé won ñëpp mo jaxassé won ñëpp tax na president baro fum tok mom moy won jitt ki nga xamné tek nañ ko yaakar bu dé walu alal la sëri mun nako way du la ko defal neen mu fo nga jox ko dara ñu né al baraka yombana lool islamé way dara mo koy génné ida jëf bu baax wala nga génné ko sa poche serigne tam bobu lañu tawal bobu lañu togal amna ñu ñew woné né ñom amnañ ay serigne yo xamné buñ démé def liggéey buñ paré Ousseynou Dabo fuñ néka dina génn té président baro bëgg na mu génna way mom ci bopam du dem so démé nga wax ko mu né la mané gis nga lolu non bo leen ko fi indi wattu buñ tolu ni dañu lek xaaless bi rek ñu né dédit lolu war na am mu na am serigne bi olu nañ ko waxtan nañu mom mu ne bu defé li defé li defé li mu melni kon ci gattal doguma la mom demon na fe mom ci bopam mu bañ mu ne xalissam du ko gene wax na lolu waaw audio bi mañ koy dégg waaw waay su ko defut ñalé ñi ñew dañu ñaaw ndort te su boba dañu dem ne président baro bugana Ousseynou dess falé na la because waxu nañ ko mu jox ñu li ñu dem ci serigne bi mu bañ way gisal nañ seen bop ñom jox nañ len xaaliss dem nañ ci serigne bi def na lim yaakar te lol antuwut mom pour ma firnal la firnal ko mu set wa mu lay la gene na alal ji fuñ tolu ni bañ ñu tek ko gatcha wala tek ko blem jox na len dem na lu ñew def ji lu len serigne bi jox indi nañ ko won nañ ko ko ñu ne ko li ak li ak li mu ne len seen loxo la dess ñom ñu dem jëf ñu leen ko sëriñ bi waxé fuñ ko bayé won fofu lañ ko féka fofu lañ ko bayati dama di def sëñ jëf bi way xam xam bi lolu mom am nako bu bës ba joté amna droit pour netaliko li nga xamné lolu lañ def pour li yépp Ousseynou mëna dem wakati nak jël ñom ñu toné ko lenen way kon du yow suma la understandé moy Adama Barrow deñut ci bëgg loya Dabo
ndax motax muy génné alal diko ci def pour ñu mën ko bayyi deñu ci soppa Ousseynou Dabo ndax wax na ko ci lamagne bopam né moko tété ci politique belim xam yalla xam loko ko mu xam ko ci wa kon lutax kon mom Ousseynou Dabo du ene ki la ene jam ak mom Adama Baro wa xam nga yalla jagalul len ben bes lool amna mom dafa jagal ki ni mu gene ko aduna ki ñewangut kale mu je soga ñew tege xamna na sen jemmay ay nit lañ waye lu nekk ci biir xol ak lu lamagne di wax dafa outé tege ndaw deug mun na la tiyé bu baax nga tiyé ma bu baax ñuy dem waye interest bi nga xamne mom lañ teggu buga buga bu nga fa def lool dina tax mané no xalit nañ outé tege lool moy indi xex ba té lool mo indi won xex ba because maye bi nga xamne outé nañ fofu non xali nekatuñ ben lolou moy won maye togu bour bi te togu bour bi gambian si ñokoy maye ak yalla way gambian si ñokoy sabablu yalla joxe ko way tam bu ko yalla bindon si adama baro mom yalla mom non moy jël domi adama yoy sabab lolen te duñ nekk sen sago mom kaadu am bi moy taxaw kenen ko xamne bëgg nga lolu non te jaaru lo fofu non da ngay sonal sa bopa da ngay indi wérante indi fitna te be paré doko am yalla dula ko jox nit ñi duñ la ko jox motax mag yi di wax sax doguma la mag yi di wax ni am taal bu yalla taal ah def ci mata de wa mo keen ngay ko fay soko bëgge fay yaay mujjé fay da ngay yaaga gasten bo hol duko fay geej duko fay lenen duko fay taw duko fay mom yalla kaadom rek moko fay sul ker mom ñoko de ñoko de gandor kon comme ci gatal mom limu bëgg wax moy sul ker duko téré fay ñun nak waxuñ mom ousé mom ki ni mom doudou ci bopam Sano moy wax doudou su ko defé nak ñu xus ci benen lacc bi nga xamné mom tamit trending news la fim nekk ni moy seen digënté ak APRC ñi ngi wax ñen ñi ne coalition bob taxaw na ba paré ñen ñi ne ñu ci waxtaan desna fan ngeen ci tollu waw jërëjëf mbenga sa lacc bobu non amna solo lool li nga xamné administration la parti bu nek amna wax katam government amna wax katam lepp lu ñu dox bu bes ba joté rek nit ñi ñi nga xamne ñoo amé bunta bobu tam dinañ ko wax area bobu non luma la wax lu nit ñi di wax ci souf di dem bu amé sen right la ñun tan sun right la APRC parti la ñun parti lañ ben parti gënut sa morom lu wor parti la since ñom time sun mam père ndjay ñom UP ñew non be PPP ñew NCP you know ñew be ama ñom GPDP ñom Assad Moussa Camara you know GPDP fola sé ko ñew fuñ tolu ni baño wa APRC baño wa NRP PDOIS GPDP GMC you know ñew different parties nga xamne ñeppa nga ñew gis nga wéré jaari ndaré yépp li nekk ci digi ndaré bi bobu la ñew dawalé kessé nañ baye di tumalanti té njiti yoy non yépp ben nañ jitt la waye sa ganam ñom ñoy sa supporters APRC ñoo wone APRC am nañ right domi gambian lañ fi lañ judo té def nañ fi dara good or bad amna luñu jotta contribute gis nga buñu nekkal na fi xam bo ne kër galé amna ko fa bon bonay koku non taxun njobot yeb bon kon warulo jogne borom kër gi lumu def lolou warna tax ma victimage njobot yoy non te or na la ne njobot yoy non nu njoboté non nga njoboté te sa jamono dina jeex borom kër gi jabanom dina jeex njobot yoy ñoy nekati ben tigi kon do bu fa ji lo xamne lolou def la na lor APRC ñun sun digante ak APRC neka nañ ben ñaka neka ben bu wattu bi joté dinañ ko wax waye ñun APRC téewul duñ leen amel ci xol té ñom tax amelol luñu ci xol ci kaw na ñun yépp ay doomi gambia lañ
ben objectif lañ am moy gambia na dem ci kanam APRC sen jitt bi di yaa jamme mom moy won jitt te kumu neexon kumu nahari won moy UDP moy kumu munta don president jamme moy sa president té noko bañ ben bes amna yum liggé fini UDP ak kenen kiko bañ ak kiko buga jëfo nañ tégg sunu bon bi lo xamné mom lañu wax sunu bon bi lolu defuñu ko because already DRRC dafa taxaw commission taxaw na waye ñi nga xamné opal nañ ñoñu lañ o waye ndax dégon nga fini né ci TRRC wala dégon nga né ci commission bi oté nañ APRC parti oyin ko fa gambians ñoko bil te gambians ñuko bil ñoñu ba légui ñu ngi fi gambians lañ do la oyé bisaw ya dedet mo dañ am responsibility amna luñ contribuer ñoñu am nañ droit sen jitt bobu non bu dem borom kër bu dé lool ndax lolu taxna mané borom kër gi tass dedet kenen kuko doona koku dafa am doxalinam tigi kon APRC kiko doona ñoñu dañ am sen doxalin am nañ droit defuñ dara loi bi woné wut na man def nañ dara ya xanañ li lañ defon ñene ñuko defon ñoñu lay oyal luta APRC duñ leen soxla té ñi wax lolu UDP la ñom seen bokk duga nañ fofu non yoné nañ delegation yoné waati delegation pour ñu mëna bokk ak APRC way xajak mous say wala féké man ñom ñu fanal ben neek na la worné mous ba fébar su dul lolu dina dëw rek mala ko wax